ak lu mën a am en réalité après di nga cité ñeneen pour wax nag si fi may daanale ci détenu ci maman Amidia parce que maman Amidia man personnellement man dama ko seeti woon parce que ñun bi ñu defee 4 mois de prison man dama génnaat prison bi ñu génnee ñun man dama seeti maman Amidia dem këram gis yaayam def interview foofu jóge fa après man dama dem prison seeti maman Amidia quoi ku nekk Sénégal dañu leen di fàttali lan moo waral arrestation maman Amidia 50 000 francs lañ ko envoyé Wave bi ñu ko envoyé 50 000 francs yi mu koy envoyé beneen booy Pastef loolu lañ ko jàppee ne ko financement terrorisme maman Amidia def na 2 ans ci prison bi ñaari atu yàlla jigéen bu am ay doom jigéen ak ni mu mel bu am ay doom ñu jiñ ko force spéciale ku ne xam nga luy force spéciale ñu tëj ko ci kaso bi maman Amidia def na 2 ans damay nekk ci prison bi ñoo man non Karim da ngeen yàgg ci prison bi man ne su ma xalaatee maman Amidia rek man damay rus quoi te ba léegi nii man mënu ma concevoir sax di añ di lekk di nelaw maman Amidia nekk ci kaso bi quoi ay Sonko ñoo xam dañuy sacrifier seen life pour Sénégal nekk ci kaso bi yow nga nekk ci dëkk bi xàpp yi man yooyu daf may sonal doo mën a nelaw sax tey même pas dormir parce que góor gu nekk góor nga parce que nit waroon nangu li ngeen bokk ñu bokk ñun ñëpp nit di ci xeex ba ëppal rek ci quoi waroo ko nangu loolu bokk na li ñu doon souligner di wax Macky Sall ne ko mu bàyyi maman Amidia balaa muy dee bu dee si ay loxo dara du ko ci génne dara ndax ñi ñu war a jàpp mooy sàcc yi les voleurs ñi détourner fonds publics bi ñi sàcc àllu réew mi ñi nax sénégalais yi anytime taxaw ci télé bi di wax keroog gis ngeen ko yéen journalistes yi ministre de la justice dafa taxaw jàkkaarloo yéen di fen yu leer nañ daan ne Absa comment ça non Absa journaliste Seneweb bi Absa Anne ne policiers yi dóoruñ ko lu ne fàng nga ne amul loolu insulte la ci peuple bi nga wax c'est-à-dire ñoom dañ dem ba en réalité ñoom xam nga mooy nga taxaw di fen ñi ngay waxal xam ni da ngay fen nga dem ba xam ni yow da ngay fen mais nga continuer di fen nga xam ne ñi ngay waxal xam nañu da ngay fen c'est-à-dire loolu en fait yow nekkatoo nit loolu leneen la du affaire nit donc yooyu ñun ñoo ko war a mën a xeex mu dañ te ni ñu koy xeex mooy il faut ñu taxaw parce que benn instant dama sant Sénégal yi di xaw a dellu ginnaaw tuuti te xeex bi foog ñu taxaw si ferme sinon rek duñ ci mos a jóg donc loolu daal laa bëggoon wax si détenu politique yi